aadama la yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndékki bu jotee du ndékki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndékki jotee te ndékki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee bu heure añ jotee fan lay añee te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma te ñoom ñun ci ñun lañu bokk nañu xam ne malade mental yi ci ñun lañu bokk. bul ko jànni bul ko xalab yow nit mooy sa garab xanaa gisoo gi sa wet dafa am feebaru xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fanaan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak rafle ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul. Maaleykum papa na nga def. mu ngi gën a baa yaa ngi si jàmm. waaw. barikàlla tur bi nan la. tur bi nan la. Ibrahima la tudd. Ibrahima nan. Faye. Ibrahima Faye. waaw. fan nga dëkk Baye Ibrahima Faye. maa ngi dëkk fii rek. fan. fii ci dëkk bi soriwul. fii ci dëkk bi soriwul. waaw sunu baay dañoo bëggoon nga jóg te yàlla rek tax ñu yeesala la sa jëmm ji jox la ay laxsaay jox la nga lekk ba suur ñu indiwaat la. moo jóg fan. ah. waaw moo jóg dem fan. waaw fii nii rek lañ nekk buñ fa demee yeesal sa jëmm ji jox la laxsaay bees ay dàll nga barkeelu après ñu indiwaat la fii. waaw maa ngi jëm nii quoi. waaw. dina baax quoi maa ngi jëm nii. waaw maa ngi jëm nii. ko bu feebaree nga faj ko yaram lii rek doy na waar yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel ki ngay romb seexlu ko bu la jubee nga daw ko xanaa ga moo li yàlla wax nit ku ne di nga dugg ci pax def ci lu baax te yàlla tax te xam ne yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg te moom la yàlla teral yërmande ci yow la yaakaar boo tas yaakaar baay bay ci sa waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yërmande doof du doof def la def ci moom wareef la. bul ko daw ko ay gaynde maa lay siyaar yaa ngi ci jàmm. wallaahi. xàmmee nga ñu. waaw. waaw léegi ñëwaat nañ tey nag. waaw léegi nag ginnaaw xam nañ ne. waaw. yéen moom lu ngeen wax yàlla lu ngeen ko ñaan mu def ko. waaw. démb dañoo am suñu wayjur bu ñuy wax Baye Ndiaga bu wàcc liggéey lan nga koy ñaanal Baye Ndiaga ba. yàlla na ci yàlla musal. yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yërëm. moom daa faatu. loo koy ñaanal. yàlla na ñu yàlla defal lu baax. yàlla defal ko lu baax. yàlla defal ñu lu baax. yàlla defal ñu lu baax. waaw. kon maanaam Baye Ndiaga moom am na lu baax. kon daal yàlla na ko yàlla yërëm. kon alhamdulilah daanaka loolu la wax waaw kon nag acca waaw tey ñooy ànd encore maa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm salaam. yéen a ñu jiite li waroon a doon seen yitte jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare soli askan bi de loin toog seen bon coin di kappo akare bàyyi ñi ci torox tànge di kappo akare bàyyi ñi ci dëmër. jawri salaamaaleykum kilifa ñoo lay siyaar. waaw man. yaa ngi ci jàmm. gannaaw noo tudd. ndékki nga tey ndékkee ko waa kay léegi da ngay ñëw ñu ànd bu ko defee ñu jox la nga ndékki jox la ndox nga sangu ba set changé la yëre yi àndaat ak indiwaat la ba fii dégg nga waaw kay tawfeex léegi nag ñun ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom bisu tay bi lépp luñ ci liggéey ci tawfeex ak ngëneel yàlla na ko yàlla suñu borom soppi yërmande
wàcce ko ci ki nga xam ne moo di suñu baay Njaga Ba di suñu wayjur bi nga xamante ne démb heure bi ñoo ngi tiwaawoon wax dëgg yàlla di waajal denc mu ngi nekk ki nga xam ne moom moo doon nodd ci jàkkay benn barak Daaru Salaam 4 bi nga xam ne fa lañ dëkk mu nekkoon wëllëre suñu wayjur bisu tey bi ñu fas yéene liggéeyal yàlla ci toolam bi waaye ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom lépp lu ñu liggéey ci toolam bi tey yàlla na ko yàlla suñu borom soppi ak yërmande jébbal ko ki nga xam ne moo di suñu baay Njaga Ba te dinañ sàkku ci ñii ñoom it ñu ñaanal ki nga xam ne moo di suñu baay Njaga Ba démb dañoo am suñu benn wayjur bu wàcc liggéey day dañoo bëgg nga ñaanal ñu ko yàlla yërëm ko baay Njaga Ba la tudd. waaw merci waaw merci waaw. yal na ko yàlla yërëm. waaw yal na yàlla yërëm waaw. ak saa yeekoon acca bismillah bismillah. Sawaji sawaje yow yumbadu li ngay bako sawaji sawaje yow yumbadu li ngay titaro sawaji sawaje yow yumbadu li ngay bako sawaji sawaje yow yumbadu li ngay titaro gis waa jéeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko Allahu akbar weññeeg lépp lay boole di lekk waaw jaa ngeen jëf mbokku ami internet yi comme ni ñu ko gisee nii malade mental yi saa su nekk ñu ngi lancé ay message de sensibilisation pour ñi nga xamante ne ñooy seetaan liggéey bi ñu di leen dimbale te yàlla tax kii tey biñ koy dab ñu ngi ko fekk mi ngi yor caakiri ak soow caakiri kese la sax xamuñu fu mu jëlee pot bi mais pot bi ay weñ kese la te moom noonu la koy boolee di ko lekk ngeen xam ne ku ànd ak xelam du fekk lekk gu am ay weñ mu jël ko di ko lekk xiifa tax tey mu boole weñ yeeg lépp di ko barkeeloo waaye incha allah ndéem association bi teg nañ ko loxo. bàyyi yére bi taxawal xaw ma laa wax. dañ lay dimbale rek. waaw sama caakiri la bàyyi sama yére. caakiri bi gisoon nga weñ. xaw ma laa wax sama caakiri laa wax bàyyi sama yére. non lii doo baaxul léegi nañ dem da ngaa xiif. xaw ma laa wax sama caakiri la bàyyi sama yére. xoolal weñ yi xoolal weñ yi. bu ma dóoraat laa wax. yaa ngi lekkaale weñ. waaw bu ma dóoraat laa wax. su muy lekkaale dóoruñu la. waaw bàyyi sama yére. ayca na dem. boole ñaari tànk yi rek mëntu leen xam ko def jël leen mu def jottu leen damay sopp aaja rombaat la ñu sëf ko cib jaar nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digal Bambala Ahmadou
waaw ñoo nekk nii rek. mbaa yaa ngi ci jàmm naan ci café. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax a baax. namm nañ la sang yaaram. waaw maa ngi fi kay maa ngi sant bu baax kay. yaa ngi am taw kay naa leen gis namm naa leen de maa ngi naan dama leen koy yëg rek. waaw na ngay tey nag yéen a am jàmm baax. waaw xanaa da nga fee newuloon fan nii man kay maa ngi naan dama leen koy gis. xam nga ñun nag dañuy tourner fépp la ñuy dem ci Sénégal ñoo ngi woon ci yeneen wet yi rek. waaw loolu dëgg la kay na ngay tey nag. waaw doo leen naanaale ci café ngeen barke waale. ankay dañ ciy barkeelu bu baax a baax kay. baax na nga joxal waaw sa papa yi ana Bamba café gi est-ce que kii wu. waaw ngeen barke ci café rek. rakul ndox. tey moom dama. jërëjëf. waaw gën naa leen gis yéen a ngi am jàmm. waaw ki sant bu baax a baax a baax. na ngay tey nag. sant rek léegi Bamba. waa yëmbali ñu ngi jàmm. waa yëmbali waaw kay tey jii nag tey Bamba yëmbal lañ war a ànd ak yow. waaw yëmbal ngeen bëgg a dem dal. ànd ak yow dañoo bëgg tamit nga dem dimbali ñuy waa yëmbali. waaw waa yëmbali moom gën ñaa fa moom. léegi moo tax tey faw ñu dem nga dimbali leen te démb dañoo am suñu benn wayjur bu ñuy wax Baye Njaga Ba moom mooy nodd ci jàkka ji suñu jàkkay koñ yàlla dogal mu wàcc liggéey démb ñu yóbbu woon ko Tiwaawoon tey nag ñu ñëw ci yow di sàkku nga ñaanal ko yàlla suñu borom mu jéggal ko te jëmmam ji rek tax. waaw dafa liggéeyul daal dafa liggéeyul. moom moo doon nodd ci jàkkay suñu koñ. dafa bàyyi liggéey meeg yooyu. waaw dafa wàcc liggéey. waaw baax na kay maa ngi koy ñaanal rek yàlla kii. Njaga Ba la tudd. maa ngi koy ñaanal jàmm daal ak xéwal rek. yàlla yërëm ko. waaw baax na rek waaw. waaw xam naa ñoom dañuy yor ay gàllañ nii rek. waaw mais léegi nag dañuy yor gàllañ mën nañu yor ay gàllañ. déedéet moom waaw dëgg la léegi. waaw acca léegi tey nag yëmbal la ñuy yeesalee nañ dem nga sangu après ñu ñëwaat léegi nii incha allah. sëriñ war na xàmmee safa ak wiitar sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar bur yàlla ngi fu ne ànduma ci loolu lépp a bokk maase ne fa yàlla subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewul leen timis jot na subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewul leen timis jot na kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a yeewu aduna ndoxum jaar la te buy taa ma ngay ñiis watu ndaa mën na laaw dégg léegi ay waay doom yaay tey lu leen
Baay bindal na ma ñetti laaya Baay bindal na ma man ñetti laaya Baay bindal na ma ñetti laaya Baay bindal na ma man ñetti laaya bi ma sangoo bi ma naan ko bi ma def ko man saar wu may weex saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo ànd taxawu daara ñu ngi rafetlu seen teewaay ci bis bi di rafetlu tamit déplacement bi lu ñuy wax rek ay nit suñu bokkee pas-pas lépp di dimbali jaam yàlla yi te yàlla rek tax ngeen am ci boor boo leen ci nekkee ñun ñu am ci boor buñ ci nekkee pour ñu laxasooy toj dafa yomb ñu leen di nuyu di leen ziar rafetlu bépp
entente boo xam ne am ngeen ko ak ñun ndax depuis ba ñu amee collaboration ba léegi mu ngi bëgg a def ay diir te depuis boobu ba léegi dara ñaaw loolu yëpp wane na ne yërmande bi nga xam ne am na ci ñun moo nekk ci yéen ngeen koy taxawoo ci daara yi di dimbali xale yi ndaw yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi laal ci côté boobu waaye aussi ngeen am benn pensant ci lu jëm ci ñun ñi nga xam ne ñooy dimbali ñi nga xam ne ñoo am wéré di xel ngeen di ñëw di jàpp di taxaw di wax ba mu jaral leen déplacé wu bi ñii ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne comme ni ko suñu président di waxee rek jihaatu nafsu la ku joxe benn wala def benn récolté fukk wala fukk ak ñaar ñu ngi rafetlu seen taxawaay di rafetlu seen ñëw tey fii nga xam ne mooy tant bi nga xam ne moom la ñu tantalee jaamu yàlla yi nga xam ne borom bi dafa wàcce ci ñoom tawatu wéré di xel ñuy sunu ay mag di sunu ay rakk di sunu ay doom di sunu ay nijaay di ay nit yoo xam ne borom bi wàcce na ci ñoom tawatu wéré di xel naam waaye ay doomu aadama lañ comme ñun te bokk na ci li ñuy jàngal ci lu bari ñu ne borom bi nee na layal benn jaam bu xiif moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk kon ñii nga xam ne dañuy jaamu ci ñoom yàlla yéen ngeen ñëw fekk si ñu ci ngeen ñëw taxaw ci ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci li ngeen nekk mu gën a kawe seen jot ngeen am ci ay xasaade yu baree bari borom bi may leen ci lu kawe seen jot ba ñi nga xam ne moo leen tax a di def ak tax leen a wax ñu gën a am appui ci yéen incha allah su ko defee Baye Sourou man nag say dama kontaan ndax dañ ma marine wallahi billahi te ko dox te fekk du foofu man sama papa Jinde alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw ba ñu santaate yàlla suñu borom ci liggéey bi nga xamante ni yàlla dogal na tey ñu ñëw fii nga xamante ni moo di suñu cosaan fi nga xamante ni suñu lépp fii la ñu ñëw fii tey ngir ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy yaay ñii di suñuy papa ñii di suñuy mag ñii di suñuy rakk ànd ak ñoom ci liggéeyu yàlla bi nga xam ne njortu nañ ni waxuma sax ku ñëw ànd ak ñun sur le terrain pour dem jëli maladie déedéet waaye ku yàlla dogal rek nga mën a bàyyi sa yitte donte ni 2 minutes la ñëw teewal ko fii yàlla njortu nañ ni lépp lu ci tawfiix ak ngëneel kenn du ci ëppale sa morom li ci yéeme rek mooy tey ji bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal descente président Pape Niang fii ci diwaanu benn barak suñu waajur yi ngeen di gis ñu toog yëpp démb ba tey dañoo nekk ci naqar طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني sant yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sa papa li ñu xam ci moom mooy mbaax rek wax dëgg yàlla fii lañ nekkoon ak moom nekkin woo xamante ne wax dëgg yàlla nekkin wu rafet la wax dëgg yàlla liggéeyam yëpp mu jëmale ko ci jàkka ji aussi ndax cotisation yi ñu doon def yëpp carnet bi moo ko yoroon mu bind mu baax baara wax dëgg yàlla li ñu xam ci moom mooy mbaax rek sa yaay tamit aussi li ñu xam ci moom mbaax la ndax bi la nekk sa papa wax dëgg yàlla kenn mësu leen a dégg njaboot gi alhamdulilah dëgg yàlla ñu ngi def lu ñu mën ñu ngi
leen di sant aussi di leen gërëm te it wax dëgg yàlla ñu yokk góorgóorlu rek xam ne àdduna moom ñu benn fi def kon sa papa yi xam ne moom bari na te wax dëgg yàlla xanaa dañuy gàttal noonu rek waaye bu baax daal ñu xam ne sa papa daal bu baax la daal. yantamuuna li xizbikum يعمهم التشفيع أجمع أكتر. yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñoo demoon démb Tiwaawoon ngir gunge suñu baay Ndiaga Ba ngir jébbal ko boromam am naa yaakaar ci ni démb heure bi egsee guñu Dakar ñoom ñu fanaanoo bërki démb ba tey naqar ngir ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo nekkoon wóllëre yi képp ku nekk ci koñ bi muy mag di ndaw di góor di jigéen waaye li tax demam di tiis ba tey naqar bi di des ci xol yi mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen fii gis nii ñu ci ëpp laataa Baye Ndiaga di wéy ji boromam kenn ku ci nekk ci ñoom am na kàddu yu weccoon tegee wala bi nga koy mujjee gis jàpp nga ni dara jotu ko sunu Baye Ndiaga démb ba ñu demee ci Tiwaawoon jàpp naa ni bi ñu ko defaree ba génne ko teg taxaw nañ 1 heure et quelques minutes lépp nekk ay seede jëm ci jëm muy Baye Ndiaga mi fi bàyyeekoo waaye ñu am njortu bu rafet ci moom kàddu yi ma gën a marqué ci seede bi ñu ko seedeel démb te mu leer ma mooy moom Baye Ndiaga Ba bi muy wàcc liggéey njàpp la yóbbaale ndax moom moo noddu gee ci jàkka ji moom moo liqaam ba ci digg bi boobu nag ci la ko sukuraat gane ñu woo jeneen jëmm mu ñëw yeggalil ko li nga xam ne moo di liqaam bi mu dëgërloo yàlla taxaw julli gee ba noppi tàggatoog ñoom dox di dem këram daanu ci yoon bi ñu woowee Baye Pape Niang mu ñëw jël ko teg ko ci oto laataa ñuy yegg hôpital sax wàcc na liggéey li tax loolu marqué ñu ba tax ñu di ko wax mooy lépp lu nit bañ dee fekk la ci rek bu ca ne ndax biir nañu ne ay tout tànk lañ waaye dee day xam nañ ne ñaari xarit rek la am yumbul tàqalikoon muy metti ak bette kon ku yàlla dogal nga wàcc liggéey ci anam bii day wane ni rek nit booy dund lépp loo nekk di ko dund te muy dëgg yàlla mën na laa dimbali ba nga faatu ca loola yàlla na fekk mu doon lu baax lu mel ni lii sunu Baye Ndiaga Ba dund am ko fi wax dëgg yàlla wàccaale njàpp te wasifa na ci ajjuma bi fanaan guddeem ku jëkk ci bàmmeel démb ci samedi bi kon nag am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax ci suba ba léegi buñ nekkee sur le terrain di tourner ci malade mental yi kenn kuñ ci yegg ci ñoom liñ lay wax mooy dañoo am suñu waajur bu bokkoon ci ñun am fu mu tolloon loolu ci ñun bu wàcc liggéey ñu bëgg rek nga ñaanalal ñu ko ñiy déglu wax ji buñ jàpp ni ñun ñi ñuy waxal xamuñu li ñuy wax de ak ñu koo xam ñii bu ñu saagaa sax yàlla dégg na ni ñu ko waxee yàlla déggee na ko noona dañ ci gis koo xam ne sax boo ko waxee suñu Baye Ndiaga mi wàcc liggéey ba noppi la mu ci yéene day ñaan goo xam ne amaana bu doon yow sax doo ko def kon ñoo am ci njort bu baax a baax di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ni ñooy waa ànd taxawu daara di kilifa yi ngeen gis wax dëgg yàlla suñu jëmuy xeebu yi tax tey dimanche ak ni activités yi bare ñu bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw teew ci bis bi wax dëgg yàlla waaye day dox nañ. ami internaute association ànd taxawu ñu wéradi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di joxe tur bi Mame Ngoné Gueye la nekk membre ci association ànd taxawu ñu wéradi nekk ci secrétaire général depuis 3 ans jox leen ngay sama rakk Adama Sène maa ngi leen di nuyu di leen ziar am contentement tey ñëw fii pour def témoignage laa ko mën a waxee mais du témoignage ndax tey journée bi nga xam ne journée bu neex la ci man journée boo xam ne ni yëg naa ko la tey mu nekk bés bi nga xam ne waa association ànd taxawu ñu wéradi ñoom ñëpp dañoo dajaloo nangu accepté marrainer wa jour bi mu nekk loo xam ne yëguma ko woon nag dañ koo nas ba mu yemb ñu soog ma ko wax
mu nekk lu ma neex muy wane ne rek bëgg bi ñu ànd bëggandoo malade mental yi ànd nañ ko bëggante ci sunu biir ñun ñi nga xam ne ñooy membre yi di taxaw ñi am wéré di xel di jaajëfal di ndokkeel képp ku nekk ci association bi di am contentement ci ñëpp di leen kontaane di am xol bu féex ci ñëpp ak xol bu neex ci ñëpp di leen wax ne naam man lañ ko marraine mais mu ngi mel ne ñun ñëpp la ndax liggéeyu yàlla bi amul kenn ku ci des ginnaaw amul kenn ku ci nangu sa moroom yóbbul la ci dara ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def te yàlla rek tax yàlla nañu ci borom bi taxawu te fay ñu ko ci anam bu ñu bett mu fay ñu ko ci anam boo xam ne ni duñ ko doon foogee ndax ay jaamu yàlla jaamukatu yàlla tigi ñoo fi nekk ci association ànd taxawu ñu wéradi ay nit yoo xam ne nii xol la ñuy demee seen lépp si malade mental yi ay nit yoo xam ne nii bëgg-bëgg ak yëg-yëg la ñuy demee ci lépp ci malade mental yi li ñu doon wax rek la ñuy continuer di wax association ànd taxawu ñu wéradi mooy sunu seconde famille malade mental yi sunu ay mag lañ sunu ay rak sunu ay papa sunu ay frère sunu ay sœur suñu sañoon ñun association ànd taxawu ñu wéradi malade mental dootul nekkati ci mbedd bi loolu nag ñaan la bu ñuy ñaan ak tey bis bi nga xam ne moom lañ ma njukkeelee ma koy ñaan di wàcce samay tànk toroxlu ci kanamu borom bi mën na ko suñ ko ñaanee mën nañu ko may mais dem sax feebar la boo xam ne nii kon feebar yeneen yi la waaye nit yi giseewuñ ko noonu surtout sénégalais yi ñu leen di ñaan ñu am ay xolu yërmande ci malade mental yi ñu leen ñaan ñu dimbali malade mental yi ñu leen di ñaan ñu tëye malade yi ci biir kër yi ba benn malade mental bu nekkat ci mbedd bi incha allah rabbi yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla may incha allah. rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki amee internet waa association taxawu ñu wéradi TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm di ziyaara képp koo xamante ne rek membre nga ci association taxawu ñu wéradi te yàlla tax ci descente bu mucc ayib bi nga xamante ni luñ njëkk luy soog a am fii ci benn baraak donte ni association bi xalaat bu sell bi yàlla nga ko wàcc sama jëmm ju xeebu ji waaye fu nekk ci Sénégal dem nañ fa waaye fii ma dëkk musuma fi def descente ndax buñ la jiitalee tekkiwul ni rek lu la neex ngay def lu la neex ngay wax moo tax ànd ak association bi ñu def 102 descentes ci àdduna ci Sénégal amul gox buñ demul ci Sénégal waaye descente bi nga xam ne def nañ ko fii ci koñ bi ñu ngi massaw waa benn baraak yëpp rawatina waa Daaru Salaam 4 ji ma dëkk nga xamante ni ki nga xamante ni mooy sunu baay Njaga Ba mi génn àdduna nekkoon di wëllëreeb sunu baay ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla xare aljana. ngi leen di siyaar waaye di jiital siyaar bi ak nuyoo bi mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd taxawu ñu wéradi ma feggoog Serigne Bàcc Dramé délégué quartier Yëmbal Sanc Ba di doom ci soxna Fat Jaw Joxaane dofu maam Cheikh Anta Serigne Pape noo ngi leen di siyaar bu baax a baax di la xamal ne alayhi salaatu wasalaam daa waxat ne kullu rusulin bi xadri mursali ndaw lu nekk nañ ko jàppee ka ko yónni kon mu mel ne sama teewaay tey jii mooy jéego yi ñi nga xam ne mooy association ànd taxawu daara ak boole ca taxawu ñu wéradi nga xam ne àndaan nañ ko ci seen biir loolu day dëppoog la ñu waxan ne kulli hisbin bi ma ladayhim faarihuuna kon kuréel bu nekk
mbooloo ma mu bokkal lay bégoo kon mel ne ànd taxawu daara ak ànd taxawu ñu wéradi ñoom ñëpp ñoo àndandoo tey jii bokk seenub liggéey Serigne Pape mu mel ne Serigne Pape soxna Fat Diaw Joxaane ca Marseille ak soxna Mati Thiam ca Paris ak soxna Ayda Ñang ca Kaan nga xam ne soxna Fat Diaw Joxaane mooy présidentu association bi di ànd taxawu daara man mii la ñu yabal ma feggoog Serigne Bàcc Dramé ak Serigne Moustapha Ndoy mii ak mboolem association daara yi nga xam ne Serigne Moudou Mamoun Mbacke Daaru Salaam yor na daara ma ngi ca bopp ba Serigne Maam Balla Gaye Daaru Salaam borom daara la ma ngi ca bopp ba soxna Maam Jaara Gaye Sindiidi moom itam daara la yore mi ngi Touba Serigne Ousmane Touré daara la yore moom itam ñoom ñëpp ñu war na teew waaye ni ma ko waxee léegi rek mboolem Serigne daara yooyu ak association bi jàppal ne ku lu ruslin bi xadri mursal yi ñoom ñëpp seenu teewaay noo ko ajoog mboolem waa Caaro yi kon soxna Fat Diaw Joxaane nee na mi ngi lay nuyu di la siyaare yaag mbooloo mi nga xam ne yéen a ànd ak li ngeen taxawee mu mel ne maa ngi siyaare Serigne Sawru mi nga xam ne moo doon wax léegi Serigne Sawru doon na wax ci kàllaama yaaram waaye li mu wax alxuraan ju wér la sunu borom moo wax ne wa ka'ayyin min ayatin yamuruna alayha wa hum anha mu'riduna ñaata kaawteef ngeen di romb di ko gaaral du ngeen ca bàyyi xel mu mel ne ahlul bala laysa lahum misaan ñi nga xam ne sunu borom daf leen a teg ak ndogal yàlla nee na boo ëllëgee amuñu peese bu ñu peese seen jëf ëllëg nga xam ne noonu mu ko nettalee ci secret yi am ci ñoom loola yàlla dafa am lu mu dëxañ ci ñoom daanu ci ñëw ci yonent yàlla Suleymaan ngir nu gàttal ci jamonoom wax nañ ne am na jamono joo xam ne dafa am ndaw loo xam ne da doon ñaan yàlla soxna waajuram moom sax moo amutan doom di ñaan yàlla ngir yàlla may ko takk ndeer waaye sunu borom te koo may takk ndeer pour woon la togg jox jaamu yàlla kooka di togg di jox ñu wéradi di togg di jox ñu wéradi ba yàlla ne ko danaa la may takk ndeer waaye su ma la mayee takk ndeer bés bu waree denc soxna danaa ko fi jëlee kooka yàlla may ko doom ju góor mu dem ba bëgg soxna soññ waajuram ci takk soxna waajuram xam ne bu takkee soxna dafiy jóge bu gaaralaat ko waajuram wax ko yonent yàlla Suleymaan kooka nag takk na soxna yëgal na ko waajuram wax na ko yonent yàlla Suleymaan ngir xamal leen ne dinaa takk soxna bi sàngam daal di togg ay ñam ngir waran koo berdeel gan ña ak yonent yàlla Suleymaan pour woon la togg joxe ni mu amee solo bi mu toggee berde yooyu yàlla xamal yonent yàlla Suleymaan ne ko xew woo xam ne day mujje ab dëj boo ca demee du am njariñ loola mu daal di gàntal moom yonent yàlla Suleymaan jot a dem ca xew wa góor yàlla googu daal di jël ñam wi mu toggan jox ko gaay yàlla yu mel ne ñii ñooñu ba ñu lekkee ba suur dañoo ñaanal kookee ne ko yàlla na nga gudd fan mu mel ne yàlla daal di koy defal fan wu gudd loola ëlëm yonent yàlla Suleymaan ak waajuram ba ren di déwén ba ñu desee kenn ku nekk duggaat ci néeg laaj sa borom loola lu tax daf leen ne togg gi mu doon togg di jox gaay yi yàlla mu mel ne kon loola la ngeen cay amee lu ko raw a ngi noonu yi kon Serigne Pape soxna Fat Diaw Joxaane nee na mi ngi ànd ak yéen liggéey bi ma ànd ak Serigne Bàcc Dramé mii di doom ci borom këram nee na nag mi ngi gërëm borom këram ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem muy Serigne Baara Diop ndax picca nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf fa mu nekk ñoo ko fa bàyyi mbooloo moom mu àndal nekk ca bitim réew nee na lii fukki junni la moo ko barkeeloo moom mbooloo ma ci seen jotaay bii bisimilah ma ànd ak Serigne Bàcc mi nga xam ne nee na doomam la kon noo ngi leen di siyaar di ñaan saa borom maa ngi fekk léegi sëñ Sawru di ko wax yonent bi da doon xare naa mit jihaadil ak asxar ila jihaadil akbar génn nañ ci xeex bu mag jëm ci xeex bu ndaw jëm ci xeex bu mag kon lii mooy xeex bu mag te lii mooy jihaadu nafsi kon mboolem ànd taxaw daara ak taxaw ñu wéra di noo ngi leen di siyaar ci njiitul soxna Fat Diaw Joxaane soxna Fat Diaw Joxaane nee na xam na ne ñii ngeen di jële ci mbedd mi maanaam bu ngeen leen jëlee ne ko Serigne Sawru doon waxe léegi dana néew fu ngeen leen di dugal waaye nee na kër googu moom fàggu nañ ko ba noppi kon ngeen ñaanal leen waagal loolu moo desal ci kàddu yi kon soxna Fat Diaw Joxaane
ak mbootaay gi nañ fàggul nañ leen kër goo xam ne ñii saa bu ngeen leen jëlatee da ngeen leen fa yóbbu loolu moo tax ci kàddu yi. alhamdulilah kuy liggéeyal yàlla boo tàyyiwul sonnoo bàyyiwoo di nga am ndam ndeem yàlla rek la ñuy liggéeyal xam nañ ni bu dee xaalis bu ñu yóbbu Europe am nañ ko bu dee xaalis bu tabax kër am nañ ko waaye fii ci àdduna bëgguñu fee tekki dara ëllëg yomal xiyaam moo ñu ñor ñu ngi sant bu baax soxna Fat Jaw Joxaane cey li ko yàlla defal dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moom la yaa Xadi Njaay yónni wallaay ndeysaan li tax nag bi ngeen di soog a yëg si li tax nag bi ngeen di soog a yëg si ñu doon leen ñaan tàccu yi dañoo am ku màgg koo xamante ni wax naa ko sànq ci biiri kàddu koo xamante ni dañ ko ñàkk démb muy sunu baay doon sunu wëllëre baay di sunu baay Njaga Ba dama wax ni jàkka ji ci benn barak Daaru Salaam kat su doon nit la soo ko laajee tey lu la dal dana ni lenn moo ma mës a métti ci kaw suuf mooy demuk baay Njaga Ba gi moo fi daan njëkk ci jàkka ji moo ci daan mujj jàkka ji ba mu fii ñëw barak la tey jii jàkka ji karo nañ ko lépp luy am ci jàkka ak juma am na ko baay Njaga Ba yàlla na nga yeewoo àjjanay firdawsi ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko sunu yaay ji nga xamante ni moom la soxna Xadi Njaay mu sëñ Fàllu yebal bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ñoo ngi leen di sant bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf sëriñ Fàllu jërëjëf sëriñ Fàllu jërëjëf sëriñ Fàllu dégg nañu ci leen fi fekk kontaan nañu ci li ngeen fi fekk ndax soxna Xadi Njaay moom day jenn jëmm ndax bu nu nekkee ay mag nu jaral ko jóg di ko doxal ci moom la ndax nit lu mu am ci mag rek moo ko may boppam te Xadi lu mu am ci nun rek moo ko may boppam nee na du feeñ du teew mu fa waa këram ñii tey di ay dëkkandoom yu baax waa 82 ku ne xam na ni ñu mel ak Xadi Njaay jàpp Xadi Njaay mu jël lu toll ne teraanga ji dangeen ma koy yóbbu sama càmmiñ di sama xarit di sama àndandoo ci yoonu Sëriñ Touba ak liggéey bi ñuy liggéey muy Pam Ñaang nii Xadi nee na Paap wuyu ma Pam Ñaang Xadi nee na mi ngi lay sant te di la gërëm ndax lii nga def tey lu rëy la ci moom te nun ñii tey lu rëy la ci nun ndax lu toll ne Baay Ñaax nga fekk lu mel nii di liggéey sunu borom nga dugal ko fa tudde ko Xadi Njaay tudde woo ko Xadi Njaay nun ñëpp nga ko tudde Xadi nee na kontaan na ñii ànd ak man di waa 82 ak dëkkandoo yi kontaan nañu yal na yàlla yokk taxawaay bi loo man ren yal na nga man déwén lu ko ëpp ci barki sëñ Fallu boo nee soxna Xadi sëñ Fallu kooku moom dan la cay fekk ndax mooy soxna fañ sëñ Fallu kuy liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi di liggéeyal sëriñ Touba kon kooku ku ànd ak moom dangay raw te Xadi ku ànd ak moom raw nga barki sëriñ Touba wax ji nag du bari Xadi nee na mi ngi lay sant di kontaan ci yow nee na lii mënu laa fay commencement la rek waaye fin ba dikkagul sëñ Falloo ngi ñëw waaw lancement la sa diggante Xadi teeñ bi nag egseegul nan ñaan yàlla ba teeñ bi ñëw
barke sëñ Bamba yal na ngeen dam waay barke sëñ Touba Mbacke jërëjëf. ñuy sant yàlla waaye buñ jógee ci Khady Ndiaye bul tàccu ñun ñëpp bu ñu faatoo kenn du bëgg sunu dëj mu am benn tàccu xarabala nga ko dindi teraanga kenn du ko defee noonu man su may ñibbi benn baraag lay fanaani lu ngeen ma jege am na ñu ma gën a jege ma bëgg soxna Njéeme Cissé ak Fatigna Balde ñëw nangul ma teraanga ji te jëmmi yàlla rek tax soxna May daa mel ni nekkul ci bâche bi soxna May na yëg si moom it yéenay sama àdduna bu dee am naa àdduna samay soxna la bu dee am naa allaaxira mooy sama famille baay maa ngi ñaan yàlla ëllëg yomal xiyam ku ci nar a dem sawara yal na yàlla jël safara googu ma dëkk fa ba abadan te sama njabootu baay gépp dekkee àjjana man sama dund bariwut njariñ waaye gëm naa ni sama waa kër baay ku baax lañ gëm naa ni sunu koñ ñëpp a baax gëm naa ni koñ bi ma yàlla wàcce ku bon munu fee judd mën nañoo gis nit muy tux mbaa muy naan boo toogeeg moom wax ak moom di nga xam ne borom xol bu rafet la loolu rek a ci am solo yéen a ma koy nangul waaye bu ngeen ma ko joxee soxna May laa koy yóbbul taxawal ni Fatigna ndeysaan teraanga la li nga xamante ni soxna Khady Ndiaye jébbal na ma ko te yàlla rek tax daa baax rek waaye liggéeye luñ ko lum ñuy faye lii waaye soññ nañu nag tegaat nañu ci aw yoon xam nañ ni boo demee nga ne Khady ñu ngi koy sant dayob cant boo demee nga ni Khady ñu ngi koy gërëm boo demee nga ni soxna Khady ñaanal nañ ko ñaan gu mu yëgut boo demee nga ni Khady li nga xamante ni moom la ma lebal ñaan naa yàlla suñ borom mu mottalil ma sama yéene ba ma àggale ko ci moom yéen it yal na leen yàlla fay yàqu leen ci dara ndax su leen neexoon mu ni leen dem leen nga ni ko demalal sa bopp duñ sa morom waaye bëgg gu ngeen bëgg sëñ Fallou tax lu ñu leen wax ci sëñ Fallou da leen di neex kon ñu daal di jël li nga xamante ni mooy teraanga ji jébbal ko ki nga xamante ni mooy moom bébé d'amour di Njéeme Cissé jébbal ko ki nga xamante ni mooy la princesse d'amour di Fatigna mi nga xamante ni moo ma jox bébé Cheikh aca jël leen Ibou Kay taxaw nii ndeysaan lu mu mënti am lu mu mënti doon maa ngi lay ñaan kii dey bis buy am jëkkër ñaan naa yàlla nanga ko maye waaye tey sunu yaaja waxoon loolu tey ma nga àjjana suñu yaaja waxoon loolu tey maa ngi koy ñaanal yàlla li mu yéene ci doomam ji yal na ko yàlla defal lu kawe ak njortam Khady Ndiaye ni ma lépp luy ak naan ak lekk dinaa ko jaayanteeg yàlla waaye Mame Ngoné Gueye moom it ñu jël bis bi tuddee ko mu doon ku sot ci ñun dama amul doom ba mën koo tuddee kenn waaye cey bu ma ko yàlla joxoon yéen a nar a bëri turandoo dinaa tuddee nit doom amaat doom tuddee waat ko doom amaat doom tuddee waat ko doom ndax man na may jàppee nit moo yéeme kon damay woo ki nga xam ne mooy Mame Ngoné Gueye mi jaayante lépp luy ak naan tey mooy première descente ñu dem ci terrain bi malade yi lekk ba suur naan boisson ba noppi ña nekk ca baas ba ñëpp naan boisson lekk ba suur naan ndox yu sedd ku fi jóge tey yal na soxal sedd ba àjjana ku fi jóge tey yal na nga baax ba àjjana ku fi jóge tey yal na sa lépp baax ku fi jóge tey lépp loo bëgg yal na la ko yàlla defal bu gënee ci yow bu gënul ci yow yal na la ko yàlla dencal ba aljana dañuy woo ki nga xamante ni mooy Mame Ngoné lan moo tax mu def lii ndeysaan ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di gërëm bés bii de yàlla xam na ni sama dërëm demu ci sama dërëm demu ci sama dërëm demu ci
waaw man Pape dañ lay bàyyeeg yàlla barke sëñ Fallou ñu ngi lay bàyyeeg yàlla fu ñu toll ndax dañ naan tey ñun lu ne si ñun yow yaa ko def si ñun barke sëñ Bamba lii nga may wax naan ma da nga koy defal malade mental yi ci yow rek laa ko gisee yërmande jooju ci yow laa ko gisee wax dëgg neex yàlla kon dañ lay bàyyeeg yàlla di la ñaanal fan bu gudd ak wér di la ñaanal tawfeex ak taysiir di wax ne xalaat bi yàlla wàccee sa kaw nag wax dëgg yàlla nga tasaare war ko suñu jëmm ji wax dëgg yàlla dañoo dimbale barke sëñ Fall dañoo dimbale kon yàlla na ko yàlla defal jàmm Mame Ngoné Gueye nag wax dëgg yàlla moom mënu laa fay àddina yëpp xam nañ ne mënuñu koo fay ki jël cër jox la ko kooku mënoo koo fay barke sëñ Bamba te li nga ne su ma amoon doom dinaa ko tuddeewaat ko loolu lu am la waaye kii it kenn demul mu des ndax Mame Ngoné dàq nañ ko ndax ànd taxaw ñu wéradi ndax àddina yëpp xamoon nañ ko ci ànd taxaw ñu wéradi guddi bëccëg suba ngoon moom ñoom Pam ñaar loolu ñun xam nañ ko te fekkee nañ ko man nag damaa nekk jëmm joo xam ne dafa am fu ma koy xool te kafuma ci réew ma ci Mame Ngoné su ma koy xool sax damay loxo barke Sëriñ Bamba ndax dafa am fu ma koy xool bu baax a baax a baax barke Sëriñ Bamba lii ngeen def ci bis bi nag yal na leen yàlla fay yéen ñëpp ci kàttanu yàlla ndox miñ fi naan ak añ biñ fi lekk ak lépp yal na leen yàlla defal jàmm Pam ñaam yi nag maa ngi ñaan yàlla yàlla nag ko yàlla may tu tànk ba mu tuddee la ko ci kàttanu yàlla parce que lu mu bëgg la ci xolom te it yàlla moo leen boolee sa yaay jël la dénk la Pam ñaar kon yal na yàlla dooli jàmm yal na yàlla dooli jàmm jërë ngeen jëf alhamdulilah rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax di wax bés bi nii rek la mën a mel vraiment ki tax ñu ñëw fii di bay Pape su xewlee vraiment nii doong lay def te xam naa dafa tombeek ay xew-xew yu bari sans quoi nit ñi duñ fi xaj mu ëlbateeku nag tuddee ko ñaari jëm yoo xamante ne kenn du leen naatable ci biir ànd taxaw ñu wéradi muy soxna Khady Ndiaye bi mu sëñ Fallou mi nga xamante ne jàmbaaram moom kenn waxatu ko waaye nag li ma ci gën a neex mooy sama yaay ji mu ko tuddee soxna Mami Gueye mooy koo xamante ne man moo ma dalal baax ci biir ànd taxaw ñu wéradi kanam gi ma ko gisee premier jour ba tey jii moom lañ ko gisee ñu bég bu baax nag di kontaan di wax ne wax ji moom li ñu mbébét ci biir xol yi beeg xajul ci kàddu gi ñuy wax rek fii lañ koy yemale kàddu gi ndax su dee loolu moom macha allah ñëpp xam nañ ko te ku ne xam na ne instant bii nii jëm dañoo bàyyi ngénte suñu kër waaye mënuñu woon a ñàkk ñëw ndax ñaari jëm yi ñoo xamante ne dañoo sori ci man Pape ku ne dañ ma ko tegtale ma nangu ko fukki loxo ndaxte du bandi du agresseur kon bu ñu nee jigéenu Pape Niang la fierté la dañ koy nangu bu baax a baax looloo ñu tax ñu teew tey jii waaye wax dëgg yàlla amoon nañu ngànt waaye sañu ñoo bañ a teew Pape Niang ay gisuñu aadama Mami Gueye ay gisuñu aadama kon li may woote sama diggante ak ñoom du doon dëgg daal waaw ñuy jégalu bu baax a baax si kàddu yi. waaw di waxaat ne maa ngi jégalu nag damay ñëw ci Khady Ndiaye mu sëñ Fallou ndax moom yàlla moo dogal mu nekk sama xarit ndax lan bëgg sëñ Fallou ma bëgg sëñ Fallou Khady Ndiaye li nga def nii ren bu déwénee yàlla na nga def lu ko ëpp yàlla na yàlla yokk sa fan yàlla na la yàlla defal jàmm barke Serigne Touba li ñu gën a neex ci nag mooy tableau bii nga jël indil ko Pam Niang ndax Pam Niang mii loo ko defal lu nekk ñun nga ko defal barke sëñ Fallou ma yaakaar kon yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na yàlla yokk lépp rek ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf. Ibou damal jox Baye As. yóbbu sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër ma sama njaboot takkale ma sama famille lu ma gode ci mbedd mi laay fanaane ca yàlla waaye waata sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel gi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xametuma lu nëbb wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq
jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay ndëwee leen di xaar na lii metti naa lii koy soof ni na lii metti naa brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax bëggeenwul waaye xam na nu bopp attan